Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah, mbokki gor yi ñong leen di nuyu. Di leen ziar. Té di leen balu ak. Ah, di jéggelo aussi xéena ci dérangement bi. Waye dafa fekk ni farata lu tudd. Ngor lu tudd. Sérieux lu tudd. Té yalla defu nañu sura am nañ kilifa go xamné ci lim yar ñett yoy rek lañ xam kon nak amna lo xamné duñu ko sañ waxuma la duñu ko sañ way duñu toxaw di sétane keneen diko def fi ci suñu biir dafa am ben fichier audio buñ ma transféré ma déglu ko bon ñuy wax ni comme quoi dafa am ben ordre bu wacc ci niveau daïra bi di am ñu ñi wax ni mom ñom lañu wara voter ak yu mel non bon ma bëgg léral lén njabot bu dé njabot nga té muy dëgg ci yow dafa am lo mom am lo mom njabot limu mom moy kilifa am lu mu wax doy ko ndax nit bu féké sa xel ak sa xalaatu bop doy na la loy outé ki lo doyé kilifa limu momul nak moy kilifa am ne nangam momuy xol ci bir lolou luko ci neexul luko ci arranger wala lan mo arranger kiko arranger motax nak mo beug nit ñi xawa tey tuti nak suñu kilifa mom mo taxaw woné ni coalition biñu tuddé yewé askanu mom ci la bok xeexna ko ak ay gor te momit ken gënu ko goré mané ken gënu ko goré kon nak mënul doxalé non wax lolu wané lolu njabotam di xéeri defi lenen kon dina am lenen lu mu niru te lolu ñun duñu nangu ko tek suñu deru kilifa xeyna nak amna ño xamni dañ kay wax ndax deug pire la ñoo ngi fi ci suñu biir di woté passe di woté sélété di woté série té dara du ci dëgg ay fenn dong la dara lañu gëmul seen bop lañ fi bayyi seen poche ak dara ja biñ fi yaakar yu mel non nak mo taxon sax fa ñi la ci ginnaw ñu defon dajé biñ def tiawan pour alerter ni ñu yu mel ni ñu bañ ci dugg suñu kilifa wax nañu yoon nañu respecter yoon bobu ku ko respecter wul nak ñok yaw la ci mbaxu yalla Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.